bismillah kon ñu dem ci bindu fiq bi. xam nga waxoon nañ ne meddum doomu aadama ci lañ mujjoon ne woon nañ, waaye nag al azharu wal arjah wal maqul wal muxtaar mooy taxaaratuhu. andi woon nañ dalil yi tax ñu ne meddum doomu aadama laab na. aywa wa maa ubina min xayin wa mayitin, lépp loo xam ne dañ ko daggee ci luy dund wala nga daggee ko ci lu dee, benn la ba tey sobe la rek. maa ubina min xayin, loo daggee ci moom ci yi muy waaj andi nii, dagg loxo xar muy dund, nga dagg tànk bi wala kii bay benn la rek, wala genn ba, loolu sobe la, damal sànni ko ba muy dund. moom nga dagg ko bi nga xamante ni medd na bu pare ñooyam. lii nag moo xam ubbi na mooy man fasala nga da nga ko cee dindee, wala boog nga def ko loo xam ne moo nga dindee ko ci ñooyam, mooy nga dagg ko ba nga xam ne ku ko xëccoon mu deñ. kon ba nga xam ne mënatut dundaat daal. kon lépp loo xam ne dañ koo jëlee ci min xayin ci liy dund, dañ joxe misaal ne ni ki noonu ba tey mbubbum jaan am na mbubb mu sol moo xam ne da ko summi, bu summi ko ba tey rek jàppal ne sobe la. moo xam min xayin nga ko jëlee wala mayitin, benn la rek. ala kulli haal da ngay xam ne moom loolu sobe la. wa maa ubina min xayin wa mayitin. bu fekkee luñ daggee ci doomu aadama la tey wal iyaazu billah, atteem moog atteem meddam rek ñooyam. danañ ko wax léegi insha allahu taala. lu daggee ci doomu aadama atteem moog atteem meddam ñooyam. mi ngi misaal ci yooyu nga xam ne maa ubina min xayin wa mayitin min qarnin, lu mën a béjjan sobe la boo ko daggee ci xar muy dund wala xar mu medd ñooyam. waxuma nag xar mu ñu rey. waa azmin, lu mel ne ab yax ba tey, ni ko doon ba tey bëñ, benn la rek. moo tax bëñ kon bu fekkee dafa dagg ci doomu aadama nañ xool, waaye nag doomu aadama nee na ñun meddam li gën a wér mooy laab na. moo tax kon bëñ mënees na ko delloo. amaa nag bu fekkoon dañoo dem ci wax ñi nga xam ne dañuy meddam laabut, ala kulli xaal bëñ ku ko dagg ci kii kenn dootu ko delloo, da ngay bàyyi noonu rek. dégg nga min qarnin. zilf boo ko déggee mooy weewu nag ak jur, loolu lañ tuddee zilf. ba tey boo ko daggee ala kulli haal moog bu medd baa ngi dund cam baaxut, sobe la. zufr mooy weew nit, donte borom xam ne kii ñax ibnu wahab bi da cee wute alal mashhur, xilaaf da ci am rek, comme noonu la amee ci xar béjjën ba tey. waaye xilaaf gépp nag mooy ci li ci kaw. amaa li ci biir li dugg ci biir yàpp yi moom kenn nattabli woon ne sobe la. wa qarnin wa zufrin wa aajin, ni ki noonu aaj mooy bañub ñay, ivaar bañub ñay mooy naabul fiil mooy aaj. dëgg-dëgg dafa war na mu sobe la, waaye nag am na ñu ne laab na alal mashhur. aaj wa zufrin wa aajin, ne aaj kon da ko ci ataf wane ne sobe la alal mashhur, waaye nag am na ñu ko laabal. dana ko indi léegi insha allahu taala. wa xasabatu risin, ni ko noonu ba tey bant dunq ginaar, bant bi xam nga waxoon na la li ci des mooy liy wër bant bi, waaye bant bi nag sobe la alal mashhur. am na ñu ne asl bi dugg ci biir mooy sobe, li ci kaw nag moo kawar rek ñooyam. wa jildi, ni ko noonu ba tey ab der nga génnee ko ci lu mu mën a doon, wala yaasu billahi taala, der bu mën a doon rek, wala du beexa doon sax dañ koo dab ko mooy ñu sebej ko, mooy raxas ko noonu ko ñenn ñi baaxoo woon raxase bu yàgg di ko raxas ak ay nen ba yu mel noonu, loolu la ñuy wax dabax. bu yàgg daa nga dégg ñu naan ca kamb ya am na ñu fa nekk ñoo xamante ni loolu la ñuy def. der yi loolu ñu ko daan def moom lañ tudde dabax. ab der nee na doon sax derub medd la, wala der yooyu ñuy bañ, waxuma nag derub xar mu ñu rey, loolu taxut ñuy wax. derub medd moo tax ñuy wax fi, wala boog luy dund nga jëlee ci der bi, waaye def naa loolu moom dana jafe. waaye derub xar mu ñu rey taxut ñuy wax nag, ngeen ñu bàyyi xel loolu. moo tax mu ne way jël din do ab der wala du bi xeet sax doon sax dañ koo dabax, mooy sebej ko. am na borom xam-xam yoo xam nag nee nañ ku mel ne ibnu wahab ak ku mel ne soxna nee na bu fekkee dañ ko dabax mooy sebej ko, raxas ko noonu nañ ko baaxoo raxase. dabax nag ci mazhab Malik mooy loo xam ne boo ko defee yuzilu rutuba wa dusuma wa yamna'uhu min at-tahallul. loo xam ne boo ko defee rutuba bi ci nekkoon ak xet gi ci nekkoon ak taq-taq yeeg cafka gi yëpp da koy dindi, cay der bi da koy sàmm ba dootu yàqu, loolu lay dabax. bu dee mazhab yi nag ku mel ne Abu Hanifa nee na doy na sëkk boo ko weeree ba mu tàng jër rek doy na sëkk ci dabax. waaye li gën a wér nag mooy dabax ala kulli haal taxut mënu ko laabal. moo tax mu ne wa jildin walaw dubixa, waaye nag wa ruxisa fiihi mutlaqan illa min xinzirin baada dabxihi fi yaabis no main. bu dee dabax der bu fekkee dañ ko sëbëj, xilaaf da ci am ndax dana laab am du laab. ci yoon ci xaayida wërta laab, ndax der boo jëlee ci lu medd da nga naan laabut rek baaxut, comme li ñu wax léegi rek ñoo bokk atte. waaye nag dafa safaanoog xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam
ne ayyuma ihabin dubixa faqad taxura. xam ngeen ne loolu kon mooy der boo xamante ni dabxu nañ ko laab na. taxaara googu nag lu muy tekki ñenn ñi ne taxaara kaamila la ñenn ñi ne taxaara mooy set na rek xanaa ko leel ñi ko laabal loolu lañ wax kon moo tax bal tuxruhu bi dabxi rayu kabkabi minhum ajillaa min ahli mazhabi li saaxibil kafaaf wax alaa kulli haal waxi yenn mazhab yi lay ci des lu mel ne mazhab axnaafi ak yu mel noonu ak lenn ci mazhab Malik ngir dañoo sukkandikoo ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye bu dee Malik nag ayyumaa ihaabin dubixa faqad taxura nadfa la koy tekkee rek kon jublu ci taxaara laab bu mat sëkk-sëkk. dañ ne bu yàgg yonent bi mos naa gis xar mu ñu lay sànni ko yonent bi neen waaw yéen lu tee ngeen jël der bi dabxoo ko jariñoo ko allaa axastum juluudahaa fa dabaxtumuhaa fantafa'tum bihaa loolu lépp bokk na ci li nga xamante ni moom la ñi ko daganal ne dabxu bu ci xasee am rek baax na. waru xisa waaye nag waru xisa fiihi mutlaqan illa min xinziirin ba'da dabxi fi yaabisin noonu waaye nag alaa kulli haal dabx sëbëj ab der ak lu ci mën a xew ak masalatu xilaaf bi ma leen wax lépp lu ci mën a xew nag def nañ ci ruxsa ci ñaar yi ñuy waaj wax ba mu des rek muy derub xinziir nag wala boog derub doomu aadama wala yaasu billah bu der yooyu ñuy wax nag lii daganal nañ ko ci boo ko defee dabx daganal nañ nga def ci ñaar yi yaabis nga def ci lu wow wa ma daganal nañ nga def ci ndoxum mutlaq ndax dañ ne boo ci defee lu wow lu garaawut mooy def ci dugub wala ceeb wala yu mel noonu mën nga ko cee denc dara newu ci du sobewu bu dee mën nga ko def ñaw nga ko la loo sol wala yu mel noonu mën nga ko sol waaye nag ci waxtu julli ndax sobe si mi ngi ci biir waaye nag mën nga cee def dugub wala yu mel noonu denc ko ci bu ci def wala nga def ci ndoxum mutlax nee nañ baax na ndax ndoxum mutlax dafa am doole lool waxuñ na nga ci def soow wala yu mel noonu déedéet boo ci defee soow boo ko ci sotti rek muy sobewu kon loolu moo tax ñenn ñi dañ ci daan def loxo si naan ana ndox mu laab moo xam ne dañ ci dolli ndox mu laab rek mu sobewu loolu mooy ndox mutlax moo defoon ci jër ba boo xam ne dërëb medd la woon borom xam-xam yi ci def ruxsa xam nga daga nan nañ feeg ndoxu mutlax ma ngi cee nekk waaye boo ci dolli woon ma ne ndox lu mu néew soow wala diw wala yooyu day ànd sobewu kon loolu waru xisa fiihi mutlaqan moo xam der bu mën a doon lay doon illa min xinziirin ba mu des deru mbaam xuux am nañu ak doomu aadama yi mel noonu kon dañ ko war a dem suuli rek bu fekkoon ne am na waliyaasu billah dara doomu aadama ba'da dabxihi ginnaaw bi nga xam ne dabax nañ ko waaye nag ci sartum nga def ci ñaari yaabis nga def ci lu wow wa maa in wala nga def ci ndoxum mutlax képp waru xisa fiihi mutlaqan illa min xinziirin ba'da dabxihi fii yaabisin wa maa in wax nañ leen nag cosaanul ndax der walaw jildin walaw dubixa law googu xam nga xilaaf ne woon nañ woobu usiru bi law ilaa xilaaf mazhab yi la waxoon naa leen ibnu Wahb wuti na ci ak soxnoon ñoom ñëpp ak axnaaf yi mazhab boobu Xanifa waxoon naa leen it cosaanul xilaaf bi mooy xadis yi nga xamante ni wàcc na ak ni ko Maalik tekkee ak ñoom ni ñu ko tekkee waaw baax na ok wa billahi taala tawfiq